Assalamualaikum mbokku Sénégal assalamualaikum mbokku diaspora bi assalamualaikum mbokku MPS jëf ak njariñ di leen jox seen wàccuwaay di jéggulu gi nag ci xaw a yeex gee yegg si ndaxte courant bi moo coupé woon ñu ngi ñaan yàlla mu bañ a coupé waat ndax ku ci nekk xam ne ñi ngi nekk ci réew moo xam ne ndox amut te boole ci courant bi di couper chaque jour dañ ne réewu émergent la ñu nekk ginnaaw bu ñu leen nuyoo vraiment yéen ñëpp Tafa Touré di la ziar Ismaïla Thiam waaw ñu ngi lay nuyu yéen tamit di nuyu Ousmane Dieye di nuyu Ahmed John ca Maroc Assane Diop waaw maa ngi lay bëggee di bëggee Modou Fall du nuyu ñëpp ñi nga xam ne que ni incha allah dinañu suivre ci kanam wala dinañu dugg bu ci kanamee ñu ngi leen di nuyu maam Njoogu Mbegere di nuyu Njaarim Karo ñoom tamit di leen ziar di ziar Ibrahima Wàcc ca Brésil Baye Fall Wàcc waaw ñu ngi lay bëggee bu baax di masawu mbokku Brésil yëpp wax fa dëgg yàlla ci sénégalais boobu ñu rayati laay wax ndax sénégalais yi fi ñu toll nii liñ leen di boom ci bitti bari na trop rawatina Brésil nag ak Argentine sonn nañ trop wax fa dëgg yàlla jooytu nañ ko fu nekk nag xaj na ñàkk njiit yoo xamante ne bi wax fa dëgg yàlla dëgër nañ dëgëraay goo xam ne danañu saytu seen njaboot ci li mu nekk danañu saytu seen ay doom fi nu nekk loolu nag Sénégal da ko ñàkk su ngeen gisee sa Brésil Argentine Espagne Italie bés bu set wala chaque 10 jours boo xoolee nga dégg na rey nañ sénégalais chaque 10 jours nga dégg na rey nañ sénégalais mais dafa mel ni sunu kilifa yi ñoom loolu soxalu leen waaw maa ngi nuyu bëgg ceeb waaw soxna loo waaw bëgg ceeb wàññil ceeb bi waaye Mor Diagne waaw ca Valencia maa ngi lay bëggee di bëggee Khoudia waaw Aïda Touré madame Mariane waaw yéen ñi nekk di ñu suivre yëpp waaw ñu ngi lay bëggee bu baax soxna Aïda leen jox seen wàccuwaay waaw Mor maa ngi lay bëggee gis naa sànq ci suba lu liggéey bi nga def tey ci suba am na solo parce que souvent association yi foofu da ngeen nekk di défendre sénégalais yi mais dañ leen di traiter de tous les noms c'est vrai mais muñal rek te jàpp ci waaw defal comme ñun rek ñun tamit jaaroon nañ ci Khadim Touré waaw maa ngi lay bëggee sama frère waaw di wax ne sénégalais yi liñ leen di sonal ci ak di leen rey di leen toroxal di leen dóor bari na trop ci réew yi sunu njiit yi dafa mel ni dañ koy fàtte Cheikh Baslo maa ngi lay bëggee dafa mel ni ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo war a toog ñu saytu jafe-jafe askan bi instant bi élection yi daf leen a soxal ba nga xam ne dootuñu tal sénégalais yi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi nag li nga xam ne moom laa leen bëgg a wax rek mooy ngeen xam seen bopp xam ne bu fekkente ne bii da ngeen a nekk ci dëkk nekk ci bitim réew di liggéey ngir seen njaboot ñii nu rey nii tey tabaski gaa ngi ñëw seen waa kër ci ñoom lañ yaakaare woon tabaski seen waa kër ci ñoom lañ yaakaare korité ci lañ yaakaare màggal ci lañ yaakaare dépense yi kër yi waa ñu boom leen te amul benn nguur wala amul ambassadeur wala amul procureur de la république wala ministre de l'intérieur wala ministre des affaires étrangères bu déplacé wu di dem ci dëkk yooyu di nemmeeku sénégalais yi di rapatrier corps yi ba nga xam ne réew yooyu nga xamante fa la ñuy reyee sénégalais yi dinañ bàyyi xel ne attention kat ñun war nañu veiller ci sécurité ñi parce que seen waa dëkk day seen i njiitu réew bàyyi nañ leen xel ñàkk gu ñu suñu ay njiit ñàkk a bàyyi xel nag moo waral bu ñu faatee ab sénégalais du mujj fenn yéen yéenay mujjee cotiser comme niñ koy defee saa su ne rek saa bu ñu fi faatee benn moodu gaañ yi cotiser yelwaan fexe nuñ ute 6000 euros wala 5000 reals wala yooyu yoo xam ne moom la ñu koy def ci avion pour indi ko loolu nag nekk na loo xam ne lu triste la te képp kuy sénégalais képp kuy doomu Sénégal rek war na laa metti war na laa naqari ñuy lancer waat cri de cœur njiitu réew mi ak gouvernement am di leen wax ne sénégalais yi ñu ngi leen di boom chaque jour ñu ngi leen di boom te seen devoir la seen rôle la ñoom aussi ñu seet saytu nekkinu sénégalais yooyu ndaxte ci réew mi leen bokk
bu loolu weesoo nag ñu bëgg a dugg ci suñu waxtaan ginnaaw bu nu nuyoo sëñ Bara Thiam ca Côte d'Ivoire, nuyu Sophie Diak, nuyu Amadou Faye, Basirou Thiam ñu ngi lay bëggee yow tamit ak ñi nu nekk ñëpp di ñu suivre. Tafa Touré ñu ngi bëgg a commencer suñu waxtaan nag ci arène nationale bi. Arène nationale bi ku ci nekk xam na ne jur na coow ndaxte ku ci nekk xam na ne mat na ñaari at ci ginnaaw njiitu réew mi Makhtar Ba ministre des sports fu nekk ci Sénégal dem nañ fa ne arène nationale bi investir nañ ci 32 milliards. waaw à la grande surprise de tous les Sénégalais chinois yi tabax seen mbir ba pare daal di wax ne ñoom 8 milliards lañ ko tabaxee arène nationale bi ba pare ne dañ koo may Sénégal. loolu mensonge d'État gënu ko rëy bu ñu demee ba gouvernement de la République ministre de la République di wax loo xamante ne bi li muy wax dara du ci am saa su ne saa buñ ko saytoo wala lu mu mënti wax buñ ko toppee toppat ko du doon dëgg war naa tax sénégalais yi kenn ku ci nekk nga tiit ci sa réew. parce que ñun jàpp nañ ne ministre kilifa la ministre ay waxam du wax ju ndaw parce que say wax dafay engager tout un gouvernement. donc soo waxee ne 32 milliards moom la ñu def ci arène nationale waa Chine ñëw ne 8 milliards lañ ko tabaxee arène nationale ba pare dañ ko def don Sénégal waa ana 24 milliards yi. ndax 32 milliards yi dañ ko defoon ci budget 2015 2016 loolu jar naa seet ndax 32 milliards yi dafa jaaroon ci loi de finances bu fekkee ab financement la bu ñu dimbalee ndax 32 milliards yi inscriroon nañ ko ci budget bi ak ci ban rubrique lañ ko def jàpp naa ne askanu Sénégal kat war nañoo gestuwaat assemblée nationale du Sénégal war naa woo le ministre des sports ne ko kaay commission parlementaire bi enquête la. heure bii tey Matar Ba wërtoon na toog nii dugg ndaandaat bay xalaat vacances yow mënuloo fi def njombe lu rëy ne 32 milliards lañ def ci arène nationale waa Chine ne ñoo nu ko may te 8 milliards lañ ko fi defee mu am différence su 24 milliards ba pare am ay kàcc ba pare yow nga ne da ngay jël vacances yëpp sénégalais yi mënut a passé loolu yëpp ñu mënut a passé loolu. donc Matar Ba tey assemblée nationale même opposition bi. bu fekkente ne bii aussi maa ngi ñaan opposition bu fekkente ne bii même mouvance présidentielle dañ koy bañ ñoom nañ def demande bi maa ngi ñaan opposition bi ñu def demande bi pour ñu ubbi une commission d'enquête parlementaire pour ñu woo Matar Ba ñu auditionné ko ñu laaj ko 32 milliards yi fu mu dugg ak lan moo waral Chine ne dañoo may 8 milliards tabaxale ñu ko ab arène nationale ba pare yow nga ne 32 milliards la ci état bi def ba en plus de cela daf ko renforcer en plus de cela dafa wax sax lu gën a garaaw loolu parce que dafa wax ne arénal bële soo ko boolee mook arène nationale 66 milliards la kon jot na sax tey ñu def enquête parlementaire pour xam investissement yi gaa ñi di def ndax investissement yi ñu may la wala investissement la yoo xam ne dañ ko leb ak buñ ko lebee ñu leeral askanu Sénégal ni dañoo leb xaalis bi ñu leb temps la intérêt bi ñu ciy fay temps la ñaar nangami at lañ koy fay te doomi Sénégal yi ñoo koy fay nguur gu transparent nii lay doxale mbokk yi mais nguur goo xamante ne bii lu mu wax suba ba ngoon boo ko saytoo lu ci ëpp dina am ay lu ci bëri ay kàcc lay doon lu ci bëri ay kàcc lay doon dara du ci doon dëgg ba pare mënuñoo wax Sénégal ñaata milliards lañ leb Macky Sall bi mu toogal léegi Amadou Ba bi muy def keroog exercice de transparence waroon na wax sénégalais yi ñaata milliards la Sénégal leb bi Macky Sall jëlee nguur geeg léegi ak milliards yooyu ñu leb ñaata at lañ koy fay ak ban intérêt lañ ci teg ak yan réew lañ ko leb ngir askanu Sénégal xam ne réew sàngam kat amel nañ leen nangam ba nga xam ne bu amee relation entre état ak réew yooyu ñu xam ne réew mi kat lii la ñu seq mais doo ko dégg exercice de transparence moom wax Sénégal ñaata laa amee ci bor bokku ci kon nag wane na ne arène nationale bi njublang la ba jeex arène nationale bi njublang la mais en plus de cela li ci gën a tiitloo ñëpp li nga xam ne moo metti ñëpp waaw ginnaaw bu ñu nuyoo Alimar Aliou Ndiaye di la bëggee Cheikh Diouk sama père Mamadou Sène Xayrina Sakho ñu ngi lay bëggee tamit Aliou Yaate
ginnaaw bi ñu sàkkoo ñu leeral ñu suñu 32 milliards yi commission d'investigation wala une enquête parlementaire wala le procureur de la république autosaisir pour ñu laaj 32 milliards yi ban jàngat ngeen di def ci chinois yi seen tournée bi président Chine souvent des fois gis ngeen ci réseaux sociaux yi ñu di ko jàllale di ko wax Chine defaral na Sénégal arène nationale Chine defaral na Niger un hôpital universitaire de classe exceptionnelle Chine defaral na Éthiopie train Chine defaral na Afrique du Sud université waaw ñun Sénégal Niger ñoom hôpital de référence lañ leen defaral dem Rwanda defaral leen une université de référence dem Éthiopie defaral leen une ligne ferroviaire boo xam ne ay train la ñun Sénégal ñu defaral ñu arène nationale xool ngeen différence bi dafa mel ni ñun am fo wala ay bëre wala ay football wala ay basket loolu lañ ñaan chinois yi xool leen gars yi suñ njiit yi seen xel yi fi mu toll seen xel yi wàcc gu mu wàcc seen xel yi nëx gu mu nëx ah Rwanda Paul Kagame moom laaj université pour produire ay ingénieurs pour produire ay future élite ay boromi xam-xam ah Niger Éthiopie ñoom laaj train ferroviaire pour passagers yi pour dox bi pour courant bi pour activité économique am ci réew mi Niger def hôpital universitaire pour faj seen doomi askan ñun Sénégal nit ñuy laaj arène nationale ñun jëmunu fenn mbokk yi suñu njiit yi seen xel yi dafa nëx seen xel yi dafa nëx amuñu vision te responsabilité bi ci gën a mag nag mooy responsabilité Macky Sall waaw responsabilité bi gën a mag ci Sénégal ci lii dal Sénégal c'est la responsabilité du président Macky Sall lii xew ci réew mi ñaaw na trop arène nationale bi nag du ma ko jéggi te jaaruma ci CNG parce que comme affaire lutte la ñuy wax il faut que ma dériver tuuti ci arène nationale bi waxaale tuuti ci CNG ku ci nekk gis na ne fan yi coow amoon na entre mbër yi Alioune Sarr CNG de lutte comment se fait-il que benn nit di ko diriger durant 24 ans il faut que ñu wax ci parce que affaire arène nationale la dama ciy dériver tuuti ubbi ci fenêtre parce que Alioune Sarr moom tamit président CNG yoon la moom it mu bàyyi quoi parce que 24 ans nga def ko ci benn structure dem ba mbër yi di manifester di génn ne la doy na basta mais Alioune Sarr basta moom tamit nag moom docteur la am na éthique am na lépp am na xaalis waaye du bàyyi làmb ji nag mu bàyyi beneen commission CNG ñëw gérer làmb ji indiwaat bi 109 ah pourquoi Sénégal on est obligé yam ci benn nit rek durant 25 ans durant 30 ans ñu ne Alioune Sarr rek moo war a yor làmb ji di dagg ay commission di dagg ay 25% ay 15% ay 5% ñu naan Alioune Sarr bàyyi làmb ji yow tamit 24 ans doy na sëkk tu es un docteur ñu naan docteur Alioune Sarr am nga sa profession nee nga dundee woo làmb waaye noppalul nag Alioune Sarr mbër yi nee nañu doyal nañu bëgg nañu ñu changer bëgg nañu aussi xam commission yi ñuy dagg ci làmb ji budget boobu di leen dundal fan la dugg ñu auditionné ko waaye Alioune Sarr bàyyil bu nanguwut a bàyyi nag mooy ci rek ça veut dire que ni lu jubadi moo ca ne Alioune Sarr laa wax bu fekkente ne bi CNG de lutte nga yor ko 24 ans acteurs yi lutte yi ñëpp ñëw nenal doy na nag basta nga continuer caa mooy rek ça veut dire que ni buñ ko fuyatee fekk ci loo xamante ne bi nit ñu yaakaaruñu ko woon moo tax vraiment maa ngi demandé ministre Matar Ba moom it mu jóg ci CNG de lutte quoi parce que tamit Alioune Sarr moom it doy na gis il faut nit ñi am habitude ñu leen di changer mais sénégalais yi kañ la ñuy liggéey su fekkente ne bi structure bu ne ci Sénégal ab directeur da nga koy gis mu am ci 20 ans mais jeunes yi kan la ñuy liggéey yéen jeunes yi nii Siwane Seck Balde Seynabou ak ñeneen ñi fi jaar ñëpp maam Ismaïla Thiam Oumy Kalsoum El Hadj Abbas Ngom mais nit ñi nga xam ne dañoo war a liggéey tey kañ la ñuy liggéey su fekkente ne bii structure bu ci nekk benn directeur moo fay nekk 20 ans 30 ans nekk fa di ko diriger te nangu la wàcc mais sénégalais yi jeunes yi dañoo war a am liggéey jeunes yi dañoo war a am leneen tamit lu ñu def Alioune Ndiaye lan ngay def su fekkente ne bi yow structure bu mënti am ci Sénégal directeur ba dañ ko fay bàyyi rek mu continuer yoon la nag
ñu amal habitude même directeurs yi ni ñuy joxe président ñaari mandat wala benn mandat directeurs yi tamit nañ leen di jox ñaari mandat mais ab directeur mënta nekk ci ab société ñaar fukki at jëm fanweeri at relève bi kon kañ lay baax te kooku mi ngi am privilège yu dul jeex. vraiment war nañoo réfléchir tamit ci loolu jeunesse bi xam ne tamit structure yi dañ leen a war di changer mais boo xoolee ab directeur day nekk fenn ba retraite am jot xool Sayer Niang ARMP retraite dana ñu ne ko doo fi jóge bàyyi ko fa. xoolal Pape Dieng bi nekkoon directeur u Sénélec nekk ba retraité créer entreprise boo xamante ni bii compteur yi ñuy monté moo ko doon jaay boppam def Sénélec ay ñombe ñu jële ko fa léegi dénkati ko encore Sonacos paa yi retraité nañ bu yàgg. waa xanaa mag ñi am ay 65 ans jëm 70 ans rek ñoo war a mën a yor structure yi ci public yi si réew mi vraiment jot na yéen askano yéen jeunes yi yéen ñii duñu seetaan Alioune Ndiaye sëñ Jili Mbàkke ñu ngi lay bëggee Assane Dioum Silla ñu ngi lay ziar bu baax jot na ñu changé nag gaañi mais mënuñu continuer ci loolu di seetaan Sénégal am nay référence am na yeneen doom ay jeunes ay Sidi Diop ay directeur société lañu ay Kabirou Mbodj ay Bougane Gueye Dany ay am na ay doom yi Sénégal yoo xam ne ñi ngi fiy gérer ay structures yu mag di ci génn mais pourquoi duñ jël nit ñi ñu dénk leen yooyu jeunes yi mais dañuy jël ay mag bàyyi leen fi ñu nekk fi ba xubbi daas ñaar fukki at kenn du leen changé xawma dañuy liggéey xawma je ne sais pas. askanu Sénégal nag war nañu wax ci loolu te jàpp naa ne fii ñu toll nii tembe jot na pour ñu changer ñu baree bari ci réewu Sénégal. bëggoon naa dugg ci wàllum passeport diplomatique ndaxte fan yi dafa am benn loi boo xam ne Union européenne moo ko voté daf ko naroon voté sax suspendre ko xawma ndax ñu bari yëg nañ ko wala déet. Union européenne dañoo jógoon di voté benn loi boo xamante ne bii passeport diplomatique u sénégalais ku ko yarati bala nga duggati Europe da ngay ñaan visa waaw xawma lan la mais Sénégal jël nañ passeport diplomatique yi def ko comme marché. France gi nga xamante ne bii moom moonu colonisé France gi nga xam ne moom lañ wax ne ñoom lañ amal ay relations yu fraternelles France googu tey sax bokkoon na si ñu voté woon loi boobu bokkoon na si ñu voté loi wu nañ sanctionné Sénégal ba képp ku fi indeeti passeport diplomatique demal nga ñaani visa d'abord. bu dul woon Espagne bi nga xamante ne bii moom moo sauvé Sénégal daal ne may leen ñu étudier waat cas bi ba Union européenne suspendre ko kon heure bi tey ku yor passeport diplomatique u sénégalais da nga ñaani visa ndax comme marché la. passeport diplomatique da ngay gis footballeur yi yor ko da ngay gis mbër yi yor ko da ngay gis commerçant yi yor ko da ngay gis ku tekkiwul dara léegi ci Sénégal yor passeport diplomatique di lambar rek moom bitim réew ba européens yi jaaxle te c'est normal que ñu jaaxle. kan moo war a yor passeport diplomatique un diplomate wala ku nekk en mission wala kilifa diina gu mag wala koo xam ne ambassadeur nga Sénégal moo la yónni kooku lañ war a jox passeport diplomatique mais jël passeport diplomatique u Sénégal kasare ko yàq ba tekkeetul dara ba nga xamante ne bi Union européenne jël na résolution daan ne ku fi indee di passeport diplomatique da nga ñaan visa sax bala ngaa dugg Europe loolu ñaaw na trop te lu jar a wax la parce que am na passeport diplomatique yi dañ koo kasare ba nga xam ne tekkeetul dara léegi ci bitim réew tekkeetul dara comme marché comme passeport ordinaire amatul benn valeur Samba Sogor Gaye su jóg yor passeport diplomatique yi léegi Sénégal. donc loolu tamit vraiment bëggoon naa ko refléter tey ba ngeen xam ko xam tamit jëfi nguuru Sénégal gi yan jëf la ak lan moo waral ñuy wax. SDE bëggoon naa ci dugg ci ndox mi ndaxte ku ci nekk gis na li dal Sénégal metti na trop réew moo xamante ne bii réew muñ na day émerger réew moo xam ne nee nañ c'est la capitale de l'AOF. réew moo xam ne nee nañ moo njëkk a avancé ci réewu Afrique sowu jant yi capitalam dem ba heure bii 21e siècle muy toog 8 mois mënta am ndox te nit ñi defuñ ci ay jàngat may wax ñu naan ay dañuy liggéey ak duñ ci sotti ay liggéey ak nanga non ñun ñooy xalaat ndax est-ce que duñ ci sotti liggéey est-ce que paralysé wuñu Lac de Guiers bi ak Kër Momar Sarr pour sotti ci ay liggéey ñun ñoo war a xalaat loolu c'est pas li Omar Youm xalaat ne
wéy ñi ngi koy réparer te suñu sottiwut ay cat wala ay liggéey fileeg septembre dana pare wala fileeg août dana pare. non ñun ñoo war a demander ay question poser leen yéen waa Sénégal question ndax paralyser gi ñu paralyser ndox mi doonul pour sotti ci ay liggéey pour waa Ndakaaru naan ko pour élection yi. xalaat leen loolu bàyyi leen ko xel yéen tamit te ku ko mën a surveiller ku ne na ko surveiller ku ci ami écho ku ne na ko vérifier. ñoom ñi njëkk wax waxu liggéey yaakaar naa ne ñoom ñooñu ñooy def affaire u liggéey ñoom ñi njëkk a xalaat affaire u liggéey ndax duñu leen sotti ay liggéey yaakaar naa ñoom ñooy war a bëgg a sotti am liggéey ci ndox mi ngir sénégalais yi naan ko. kon loolu jàpp naa ne jar na seet jar na wax parce que SDE nañ xam ne entreprise française la. SDE bi nga xam ne mooy contrôler ndoxu Sénégal ay tubaab ñoo ko moom ñun moomuñu ko ñun contrôler wuñu sax suñu ndox. ñàkk mënta paase nga dem ba yow ndox mi ngay naan yow ci boppam ay tubaab ñoo koy contrôler. est-ce que xam ngeen ne ndoxu Sénégal SDE laa wax la SDE bi ngeen di fay seen facture laa wax c'est une entreprise française kenn mënu koo dindi. yow li ngay fay weer bu dee ci sa ndox ñaari weer yu nekk facture ndox français yi nga koy fay français yi ñooy seet ne ñun ñoo moom lii yow Sénégal yaa moom lii. waaw pourquoi ñun ñu toll fii 21e siècle ba léegi sunum ndox mi nii naan sax ay jàmbur lañ koy fay. pourquoi Ablaye Wade moo ko defoon on s'en fout Ablaye Wade moo ko defoon baaxut mais bu ñëwee dindi ko. Ablaye Wade bi mu ñëwee fekk fi ci Abdou Diouf ay contrat yoo xam ne contrat courant la ak contrat nangam bi mu ñëwee fekk ne jaaduwul da koo dindi. kon yow Macky Sall bul ñu layee naan ñu ay Ablaye Wade moo ko fi signé woon ak SDE non on s'en fout ñëw nga gis nga ne c'est une entreprise française mooy gérer sunum ndox. jaaduwul ni ñu nga xam ne noonu lañ defee contrat bi baaxul waaye résilier contrat bi c'est une entreprise sénégalaise dénk ko ndoxum Sénégal mais SONES amul benn njariñ na ngeen xam ne SONES amul benn njariñ ci ndox mi. SONES benn njariñ amu ko ci ndox mi SONES lu dul produire samp ay forage produire ndox mi bu paree SDE la koy jox SDE ñoo koy traité ñoo koy jaay jël seen bénéfice jox Sénégal li ci des. loolu nag vraiment war naa tax. nit ñi aussi xalaataat ñi nga xamante ne bi ñoom la ñuy jox seen réew parce que sa réew boo ko jëlee di ko jox nit koo xamante ne bii seetu dara li muy def lépp alali Sénégal yépp tubaab bi la koy jox li muy def lépp pour intérêt tubaab bi la war nga seet ki ngay dénk sa réew. kon yéen jeunes yu Sénégal jox seen maa ngi lay bëgg bu baax di nuyu jox Fall di nuyu Alimatu Fatoumata Camara Fatoumata Danso Max Maguette maa ngi lay bëggee Tafa Touré maa ngi leen di ziar bu baax di leen màggal ki ngeen di dénk seen réew seet leen ko ki ñuy jox sunu Sénégal gi nañ ko seet. nit bu mérité wul ñaari mandat kenn waru ko jox ak quel que soit alpha ak lu mu mënta def may la ñaari tali wala may la ñaar non lim def ci erreur ak ay njombe moo bari waaye goo xam ne kenn waru koo jox ñaari mandat. dañ fi yemale mandat bi mu nekk benn doy na sëkk. ma bëgg a ñëw ci El Hadji Diouf li mu fi wax parce que soulevé na fi lu garaaw a garaaw Me El Hadji Diouf wax na lu garaaw loo xamante ne bi xañ na Sénégal prêté wuñ ci attention wante lu yéeme la ndax nee na Aliou Ndao moo ko nettali. Maître El Hadji Diouf nee na Aliou Ndao ancien procureur de la CREI bi muy enquête ci Karim Wade dafa jékki-jékki gis ne ay sénégalais ñu ngi yóbbu ay milliards ñi ngi transféré ay milliards yu baree di ko génnee bitim réew. Aliou Ndao yable pour ñu def enquête ci loolu ñu dàq ko. Imaginez leen yéen waa Sénégal procureur bi nga xamante ne bi moo war a saytu alal Sénégal di saytu ci wàllum CREI yi ci cas Karim Wade gis ne am na yeneen i doomi Sénégal moo xam mouvance moo xam opposition ñi ngi jël ay milliards di ko transféré di ko génne réew mi mu bëgg a enquête ci loolu ñu dàq ko. xam ngeen ne Macky Sall yorul Sénégal mbokk yi yéen ñii di ñu seetaan Soukey Boubacar Ndiaye Ñoxor Ndiaye ñu ngi lay bëggee xam ngeen ne Macky Sall yorul Sénégal ci anam yu jub Macky Sall yorul Sénégal ci njub Macky Sall ci yaama neex la yor Sénégal ndax bu fekkonte ne yor na ko ci njub procureur bi di jóg ne damay saytu ñii di yóbbu alali Sénégal bi tañ di leen gis ñuy def ay transfert ay milliards di ko génn réew mi te kenn saytuwu leen moom mu jóg di ko saytu ñu dàq ko. loolu nag nekk na loo xamante ne bii lu yéeme la Macky Sall dafay nekk pour intérêt tubaab yi. Macky Sall c'est le candidat des Français bu ngeen gisee Robert Bourgi li mu wax barki démb
Robert Bourgi c'est un étranger ñun on s'en fout ci li muy wax. Sénégal kiy yore Sénégal sénégalais yi ñoo koy décider Mame Bara Thiam grand Sidi Diop ak ñeneen ñu ngi lay bëggee waaw ñu ngi lay bëggee bu baax suñu mag Sidi Diop di suñu référence doomu Sénégal boo xam ne bëgg na réewam am na jom di diriger entreprise yu mag ca Allemagne mais ñooñu tey waruñu leen a jëlee ñu jël leen ñu jox leen suñu entreprise nationaux yi suñu entreprise nationale yi fii ci Sénégal ñu diriger ko mën nañ ko diriger doomi Sénégal yi fi nekk wane seen i preuve mën a diriger ay entreprise yu mag war nañ leen a mën a indi fii ci Sénégal jox leen ay SONES jox leen ay CNG jox leen Sonacos jox leen port jox leen entreprise yi fi nekk yëpp ci Sénégal ñu diriger ko mais ay pas bàyyi leen fi 20 ans du ñu retraité nga bàyyi doomi Sénégal yi ñu toog nii am expertise bay jariñ tubaab yi te mënuñoo jariñ seen réew loolu war nañ ko seetaat Macky Sall nag nekkoowu fi lu dul intérêt tubaab bi il faut ngeen xam ko li fi baaxoon ci réew mi lépp dem na yéen ñëpp te ngeen ci seen bët buñ koy lim duñ fi jógee bu fekkente ne bi SDE français yi ñoo ko moom gis ngeen Orange français yi ñoo ko moom maa ngi ñëw si ñoom léegi gis ngeen Auchan français yi ñoo ko moom gis ngeen Alstom français yi ñoo ko moom gis ngeen Total français yi ñoo ko moom gis ngeen Eiffage waaye lépp lu baaxoon ci Sénégal muy projet muy contrat bu baax muy loo xamante ne bi richesse lay créer Macky Sall jël na ko mu jébbal ko nasaraan bi lan mooy solution bi ñu jële fi Macky Sall ngir jëli loolu il faut que ñu jële fi Macky Sall ngir jëli njiit boo xamante ne bi dina capable recoloniser renationaliser li nga xamante ne bi mooy li Macky Sall jaayoon mu indi war ko ci réew mi ngir Sénégal mën a avancer wax dëgg yàlla mbokku Sénégal war nañu réfléchiraat politique monétaire u Sénégal xool leen ni mu mel sunu franc CFA bi ban njariñ la ñu amal franc CFA bi benn tëggewuñ ko sax Sénégal tëggewuñ ko ci Afrique soowu jant chamalière lañ koy tëggee yow ñun xaalis bi ñu yor nii di ko weccax ndikoo di ko jënd ak jaay ci réew mi ñu ngi koy tëggee France français yi contrôlé ndax war nañoo tëggaat bi bees tëggaat indi dugalaat ci circuit bi suñuy 50% ci suñu réserve monétaire ma nga ñu denc ci France waay yéen jeunesse su Sénégal yéen jeunesse africaine fii la ñu soxlawee groupe yu mel ni ay Y'en a marre ay M23 ay na fan yi nag gis naa leen doon naa leen laaj samedi bee passé gis naa leen semaine bi ñu génn naan dañuy def xawma lan africain Y'en a marre génn leen ngeen wax ci lii ci problème mu Sénégal yi ay affaire nañ ay kii africain ak yooyu non ñëw leen ngeen régler problème mu Sénégal yaa ngi nii ñëw leen ngeen wax ci tamit ñoom it il faut ma interpeller leen parce que fii man Tchad rek laa fi gis léegi ak kilifa gisatuma ay Fadel Barro yi nekkoon fii di jéem a incarné kii yëpp daanaka ñoom léegi ils s'en fout dem nañ seen yoon man Y'en a marre bu ma fi déggatee kenn léegi Tchad laa fi dégg muy wax sax au moins ñu si des ñëpp ils sont disparus te problème mu Sénégal yaa ngi fi ne réew maa ngi nii ñàkk ndox ba nit ñi amuñu lu ñu naan di manifester di rang dëkk bi effervescence bi nekk Dakar kenn gisul Y'en a marre de mu taxaw daan ne askan wi lañ fi nekkal man Y'en a marre seen ak nekkal askan wi jaaxal na ma heure bi tey waroon na fekk ñu nekk Parcelles wala ñu nekk Grand Yoff wala ñu nekk Médina wala Grand Dakar di manifester ngir ñàkk ndox gu ñooñ ñàkk ndox wala ñu nekk Ouest Foire mais kenn déggu leen ci ndox mi déggu leen ci ndox mi de Y'en a marre déggu leen ci Tchad dong ngeen si dégg muy wax te Tchad nit dëgg la moo waral muy wax mais daanaka groupe Y'en a marre kenn déggatu leen pourquoi ça tañ ne askan bi lañ fi nekkal bu ñu leen waxatee ne askan bi leen fi nekkal sànni leen fële ndax waxuñu dëgg ñi fi nekkal askan bi ñi ngi taxaw di wax ci li nga xamante ne bi mooy intérêt yi askan wi mais Sénégal fi ñu toll nii fi ko président bi jëmee wax fa dëgg yàlla jar na seetaat bu baax waaw ndaxte mënuñu continuer ci rythme bi tay la suñu askan jox ko tubaab yi te kenn mënul wax kenn mënul kaas kenn amul sañ-sañu wax dara lu waay wax ñu jëli la xoolal waa ji wax rek barki démb le juge Yaya accesseur boobu magistrat bi wax ne Karim Wade am na sañ-sañu présenté rek ñu koy convoqué waa Sénégal xanaa moom fii looy wax ñu convoqué la xanaa looy wax man dama leen xaj na dérangé gul moo tax mais su ma demoon sax xam naa ba di dérangé leen dëgg dinañ ma convoqué juge Yaya Dia daan ne Karim Wade am na sañ-sañu présenté am na sañ-sañu nekk candidat rek convoqué nañ ko moom te gars yi nekk fi Moustapha Cissé Lo li mu fi wax bërki dem moo njaay kenn convoqué wu ko juge Yaya Dia lu mu wax Karim Wade am na sañ-sañu
présenté wu ndax condamnation bi nga condamné ci CREI yi kenn waxu fa ne du présenté wu kenn waxu fa ne du nekk candidat kenn terewu ko. loolu la juge Yaya Dia wax ñu convoqué ko. Moustapha Cissé Lo nee na drogue baa ngi ci réew mi te ay kileek faa ko fiy dugal kenn woowu ko mi ngi ñu bàyyi ñuy doxantu. Moustapha Cissé Lo nee na 15% ci immeuble yi nekk Dakar ñoo fa légal li ci des lépp immeuble truand la ak blanchiment d'argent ak sàcc kenn woowu ko. moom daal boo ànd ak ñoom boo waxee tojaa ngi wax njombe lu la neex nañ lay seetaan mais boo àndul ak ñoom boo waxee loo xam ne mi ngi dem à l'encontre ñu wala ne la oui tu es un cadre tu n'as pas droit à donner des secrets d'état comme ni ñu defoon Ousmane Sonko ni ñu def colonel Ndaw ni ñu def commissaire Keïta ni ñu def Nafi Ngom Keïta ni ñu defoon le capitaine Dièye le juge dem gis ngeen ko mu bàyyi. voilà Sénégal yoon amu fi mbokk yi yoon doxu fi. yoon doxu fi Sénégal li fi nekk rek mooy ànd ak président bi di gundaandaat di doxe di noos ànd ak président bi di lekk li nga xamante ne bii mooy alalu réew mi ànd ak président bi di noose alalu Sénégal ànd ak président bi di dunde askan bi. loolu nag kenn ku ci nekk ci ñun am na ci part de responsabilité. kenn ku ci nekk am na wàll ci réew mi lu mu war a wax mais bu ngeen gisee ni ñu def Sénégal bërki démb yéen a ngi seetaan benn vidéo ñu jël benn xale ci internet bi teg ko mu ndeysaan xale ba sénégalais la mi ngi fecc ñu teg à côté beneen xale boo xam ne xaw ma japonais la xaw ma chinois xale bi moom mu ngi liggéey. compareel ma ñaari image yooyu mu mel ni Sénégal suñuy doom au lieu ñu yar leen wala ñu teg leen ci yoon da ngay gis na ñoom fecc rek lañ gëm ak fo. ñu daal di wane beneen image benn xale japonais wala kii moom mi ngi nekk di liggéey yor ab machine di dagg. qu'est-ce que cela veut dire lan lay wane ne suñu réew mi ñun réewu fecc la wala réewu fo. waaw vraiment dëgg mbokku Sénégal jot nañu changer régime. jot nañu changer njiit bi jot nañu changer structure bi yëpp parce que dafa yàqu. parce que structure bi nga xamante ne bii moom ci la ñëpp wékku muy système bi buñ ko changé wul changer njiit yi Sénégal du mën a dem. ndax ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci structure bi nekk ci système bi nga xamante ne bii ñoom ñi ngi dund ci système bi ñoom toujours dañuy jàpp ne système bi baax na. waaw Abiba ñi ngi lay bëggee di ziar Serigne Khadim Diouf ñu ngi lay bëggee waaw même boo contré tamit suñ Khadim ñu ngi lay ziare am nga ci droit mais dama bëgg a wax ne Sénégal da ngay gis ne nit ñi même bu ñu xamee ne nguur gi mi ngi def njaaxum fi léegi ñoom ñi ngi dund ci nguur googu duñ wax ne ñi ngi def mi ngi def njaaxum. ay quelques rares sénégalais ngay gis ñu mën loolu ñi ko mën bariwul de ñi ko mën mooy juge dem bi nga xam ne dugg na nekk na ci magistrature gis ne Macky Sall de tant que wàccul kuréel gii. atte ci yoon ci Sénégal du mën a nekk ndax ay mbokkam du leen atte mukk te ñi ngi defi njaaxum dossiers yi mi ngi ciy teg concam bés bu set. ay capitaine Dièye yi bàyyi ay exception la ñuy doon bu ngeen leen xoolee ay 8 la ñuy toll wala 9 wala 10 ci administration sénégalaise boo xam ne mat nañ 500000 personnes. fonction publique au Sénégal mat nañ 500000 waa ci biir 500000 yooyu 10 nga siy mën a génne wala 11 wala 12 wala 15 ñoo xam ne démissionné nañ ndax ngor. démissionné nañ ndax gis nañ ne réew mi ay njombe la ñuy def ñi ci def ñëpp dañoo toog di dund ci système bi malgré que xam nañ ne système bii baaxut. mi ngi mel ni nga nekk ci kaw garab toog ci kaw branche gis ne garab bii poison mi ngi ci suuf di contaminer suuf si yëpp yow nga ne doo avertir sa yeneen morom yi tant que yow yaa ngi ci kaw comme yow sauvé nga rek yaa ngi ci kaw garab gi rek ñeneen ñi nekk ci suuf moom yow sa yoon nekku ci malgré que suuf si mi ngi empoisonné di rey say morom. yow yaa ngi jafandu ci garab gi rek toog nga ci kaw garab gi yow jàpp nga ne yow waroo wax ñenn ñi dara alors que garab gi mi ngi contaminé yeneen garab. il faut que askanu Sénégal nit ñi xam ne réewu Sénégal Macky Sall yàq na ko ci jikko yàq na ko ci économie yàq na ko ci ay valeurs. bu ngeen gisee ñu dem ba nit respecté tout kilifa bu ngeen gisee ñu dem ba kilifteef amatul gëdd ci Sénégal. c'est la responsabilité du président de la République
responsabilité Macky Sall la parce que moo wàcc kàddoom. gis ngeen lii nga xam ne moo xew depuis 2016 la de Macky Sall ba mu waxeet ba léegi bu ngeen xoolee Sénégal dara baaxatu fi moo lay wan ne njiit dafa war a fonk kàddoom. njiit dafa war a bu waxee na nekk wax ju dëgër, na nekk wax ju wér, na nekk wax joo xamante ne bi kenn du ko dindi. mais boo wàccee sa kàddu rek leneen loo waxati baaxul. bu ngeen xoolee ministre yi nga xamante ne bi dañuy wax tey di kàcc dem nañ ba léegi waxeet moom doonatu fi dara wax tey suba nga génn ci doonatu ci dara ci njiit li lañ ko gisee. ci njiit li lañ ko gisee. maa ngi bëgg a wax tamit tuuti ci wàllu répression ci Sénégal parce que ku ci nekk gis na ne fi ñu toll nii policiers yi li ñu nekk di wan askan bi métti na trop. da nga gis policiers yi ñu ngi rey Sénégalais yi dóor ba mu dee enquête bi du mujj fenn. deewu Basirou Sène gis ngeen ko kenn déggatul ñu Fallou Sène dégg ngeen ko gis ngeen ko ak Basirou Faye mais deewu Fallou Sène ba tey mën ngeen a concevoir ak coow li ni mu baree woon. université nekk ci grève illimité indi fi coow lu rëy ci Sénégal ba fii ñuy wax ak yéen kenn leeralagu leen deewu Fallou Sène lan moo tax kaay mu wax leen tuuti tamit. gendarmerie ak police il faut ngeen xam ne yoonu Sénégal dafa wax ne pour nga àtte ab gendarme ak ab wala ab policier il faut que ministre am saisir la maanaam juge bi pour ngeen xam juge bi amul sañ-sañu fi ñu toll nii convoqué ab gendarme wala ab policier bëgg koo àtte te ministre am nanguwu ko. loolu war nañ ko seetaat ci loi Sénégal. officier supérieur yi maanaam ay ñoom ay lieutenant yeeg sous-lieutenant yi ak colonel yeeg commandant yi officier supérieur yooyu kenn amul sañ-sañu àtte leen lu dul président bi moo joxe ndigal. waaw loolu yooyu loi yan loi la soo nekkee ci réew moo xam ne policier gis ngeen bërki démb président Ghana policier bi dóor ba mu dóor ndaw si ci banque bi rek dafa tax dañ ko radier tëj ko ci kaso bi amul xaar. mais fii lan lañ lay wax haut commandant de la gendarmerie moo yilif mu ngi directeur de la justice militaire moo war a convoquer pour ñu àtte ab policier bu dóor mais gendarme bi rey Fallou Sène war nañ ko woo ñu àtte ko. procureur bi at def na boucler na enquête am bu yàgg procureur du Saint-Louis la mu waxoon leer na su ma enquêté ba enquête ba xam ne kii ko rey homme de tenue la man sama sañ-sañ jeex na dama koy jébbal procureur de la république. procureur de la république moo war a saisir le ministre de tutelle des forces armées ñi nga xam ne ñoo yilif la gendarmerie mais ñu convoqué waa ji ñu àtte ko. mais ba tey da ngeen di seetaan dañuy dóor gaañi dañuy rey sénégalais yi amul àtte parce que homme de tenue yi dafa am benn loi bu leen tënk boo xamante ne dañu wax ne kenn benn juge amul sañ-sañu àtte leen tant que ministre bi joxewu ci ndigal wala tant que président bi joxewu ci ndigal loolu lu jar a seetaat la. parce que les policiers et les hommes de tenue muy gendarme nekkuñu fi pour di rey sénégalais yi teguñu leen fi pour ñuy dóor sénégalais yi dañ leen a former pour ñu war a aar sénégalais yi. waaw léegi man li ma jaaxal mooy leen gis ngeen fi policier bi pesoon waa ji ñu woo ko ne tëj nañ ko 1 mois. gis ngeen policier bi pardon handicapé bi soxna soosu ñu woo ko ñu tëj ko 1 mois. waaw policier yi rey nit ñi kenn du leen àtte. est-ce que mën ngeen a comparer ñaari mbir yi policier pes na fi sénégalais ministre de l'intérieur génn ASP boobu pesoon waa ji ñu woo ko àtte ko tëj ko 1 mois sumi ko. ASP dóor na fi handicapé ñu woo ko tëj ko. waa policier rey nit rey ak bakkat ni mu foore ñu rey nit kenn du leen àtte. kon daal rey nit moom boo ko defee kenn du la mais boo pesee sax mën nañ li moom dafa ëpp kenn warut a pes kenn warut a def lii kenn warut a def lii mais rey nañ bakkan génne nañ àddina doomu aadama boo xam ne amoon na njaboot am jabar am yi doom mais kooku kenn attewu ko. xam ngeen ne Sénégal fii seen justice ak seen yoon amu fi mbokk yi fii yaa ma neex ak maa tay moo fi nekk mais xam ngeen ne amu fi yaa ma neex ak maa tay moo fi nekk xalaat leen rek parce que fii ñun ñëpp am ay xel. yàlla bi ñu bindee binduñu pour ñu nekk ay bàyyi ma yàlla binduñu pour ñu nekk ay jaayil yàlla daf ñu bind jox ñu xel pour ñu xalaat mais mënuñu pes nit ñu tëj ko 1 mois ñu rey nit kenn du ko tëj. comme Sénégal fii boo pesee ñu tëj la weer boo reyee nit dem doxi say soxla amee ñii nañ wax nit ñi dëgg nañ wax ñi dëgg ay légitime défense ak yooyu yëpp amut sens. université la fa xew ñëpp gis nañ ko Sénégal yëpp gis nañ ko fii bu ñu amul benn lay bu ñu fi lay. li ma bëggoon a xamante ne bi wax ko nag mooy tuuti ci loo xam ne xew na te nekk loo xam ne vraiment ñaari mbir yoo xam ne jar na def tuuti taxaw seetlu avant may ñëw ci orange. mooy dama déglu ndeysaan yaawu jaal ku ci nekk xam na ci yéen ne mbër la yaawu jaal
nee na bi mu demee ci arène nationale bi dañ ko woo ne ko ñëwal nga bàkku si. nee na bi muy bàkku ba wax ne Macky émergent waaye maa ngi gërëm sama baay Ablaye Wade Abdoul Aziz Mbaye dafa nangu micro bi. ñaawu jàll na xaru la loolu nag man mii aussi metti na ma trop. Abdoul Aziz Mbaye ab reporter la politique ak bëgg xaalis wërta tax ñuy dugal nit ñi ci yëfu ñàkk fayda yoo xamante ne bi après yow dangay xeeb sa bopp. Abdoul Aziz Mbaye man xeeb naa ko bu baax a baax ci loolu mu def yaawu jaal yow sa yoon nekku ci. yaawu jaal boo ko joxee micro bu ko neexee mu ne Macky émergent Ablaye Wade day sama baay mais nee na dañ doon wax ne ko foofu kenn du fa tudd Ablaye Wade qu'est-ce que cela veut dire. télévision yi ci Sénégal dem nañ ba TFM daanaka léegi boo naree xas Macky Sall duñu la invité. TFM bu dul émission Pape Ngagne Ndiaye boobu soo ba leneen loo fa woote boo ñoom naree ñëw da ko wax défendre askanu Sénégal kenn du la invité. kon Abdoul Aziz Mbaye def na lu ñaaw loolu maa ngi masawu yaawu jaal di ko wax ne ko loolu mun a def na jikko ju bon moom yoonam nekkul ci politique bi. fii kenn du fi tudd Ablaye Wade kenn war a ko wax ndax arène nationale boobu Macky Sall bi mu nekkee premier ministre la ko doon dox te Ablaye Wade ko yónni woon. il faut ngeen xam mbir yi ñun xam nañ Macky Sall Ablaye Wade ko yónni woon ba mu nekkee premier ministre la doon dox arène nationale bi tey mu yeggale te may ñu ko. kon Abdoul Aziz Mbaye bu fekkente ne yaawu jaal taxaw na gërëm Macky Sall daan ne maa ngi sant tamit Ablaye Wade mii sama baay warul tax ngay nangu micro loolu ñaaw na trop. waaw TFM moom vraiment xeeb naa leen trop man je croyais que vraiment Mamadou Ibra Kane xool leen directeur bi rek chronique yi mu doon def déggoo ko mu wax ci ndox mi kaas ci gisu leen ñu def ci benn propagande ci ndox mi te bu doon beneen njaaxum la tey ngeen gis leen seen télévision bi ñuy bëgg a rey nit ñi te tey waxuñu dara ci ndox mi Mamadou Ibra Kane waxu ci dara amul benn chronique buñ ci def waxuñu ci benn activité boo xamante ne bi tey day doxal réew mi wala jafe-jafay askan bi gisatoo tey TFM wax ci dara. xam nga lan lay tegal wiiri teg ay yu kenn xamul ay film yu ñàkk fayda yoo xamante ne bi amalul askanu Sénégal njariñ ay film ak ay woy yoo xamante ne bi tekkiwul dara Sénégal il faut ñu gën a éduquer waat nit ñi il faut ñu teg ay programme d'éducation ci télévision yi réseaux sociaux yi ñu ngi yàq askan bi il faut vraiment ñu delluwaat éduquer waat askanu Sénégal mais lii nga xamante ne moom lañ topp jox TFM carte blanche lu ko neex mu def ñu jël wiiri def ko comme seen bakkan Sénégal gépp bu wiiri commencé kenn dootul noyyi amatul benn politique éducative amatul benn xam-xam boo xam ne ñi ngi koy génne ci réew mi ngir njariñ war naa tax nag ñu delluwaat ginnaaw tuuti xalaataat waaw émotion wu nit ñi ñuy joué nag ci seen kaw ay genre saa neex ay genre kii wëy woo saa neex parce que wëy saa neex am na nit ñu koy déglu théâtre kat la woo benn Alaaji Diouf wala woo Youssou Ndour wala woo keneen ab woykat di leen utiliser pour ñu jouer ci émotion wu askan wi jikko ju bon la te ñoom su ma sañoon duñ ko def man saa neex doon naa ko seetaan mais su fekkente ne bi théâtre bi muy théâtre da ko utiliser pour di politiqueal Macky Sall li muy théâtre amatul benn njariñ na ko bàyyi te dem politique yi ndax li ma ko gis mu def fii Jurbel keroog moom saa neex politique rek la su fekkee day politique nag na futteeku ci sol génn ci affaire théâtre génn ci soleil levant ñëw dugg ci langue gi ne day politique waaw mais nag mënuloo utiliser yow théâtre bi ngay théâtre ñu fay la xaalis pour nga ay dévier ay conscience su nit loolu c'est pas bien te loolu lañ def émotion wu nit ñi nag maa ngi leen di ñaan yéen ñii Fatoumata Danso Wan Si Njaga Kan Njaga Seck maa ngi lay bëggee bu baax il faut ñu yeesu mbokk yi il faut nga xam ne ñun ñoo war a yeete ñun ñoo war a leeral suñuy askan bu ngeen gisee ñu naan partager leen message yi bu ngeen gisee ñu naan jàllale leen information bi c'est parce que ñun ñoo war a yee suñu ay mbokk ñun xam nan ñi xamut lañ war a yee ni ñu leen war a yee xamal leen ne Youssou Ndour mii soo koy bëgg ko ci woyam bi mais bul ko bëgg su lay politique loo wala mu dugal la ci koo xam ne mi ngi yàq réew mi xamal ko ne ko saa neex mi théâtre bi muy théâtre di la reetaan loo yam ci su ko passé su la bëggee jaarloo feneen bañal niñ ko bañale sëriñ bi gis ngeen joué ci émotion wu nit dafa law ba ci fépp gis ngeen fi à chaque fois bu fi ab sëriñ waxee ñu ne sëriñ bi dafa war a yem rek ci affaire sëriñ bi warta dugg ci politique noonu la mel ci théâtre kat bi saa neex noonu la mel ci woykat bi Youssou Ndour noonu la mel ci footballeur bi Alaaji Diouf noonu la mel ci mbër mi Modou Lo wala Balla Gaye
nañ bàyyi émotion wu nit ñi ni fowe di leen politique loo. askanu Sénégal boo ko bëggee yor ko ci dëgg yor ko ci jub. Macky Sall boo bëggee yar askanu Sénégal soo bëggee diriger réew mi diriger ko ci dëgg diriger ko ci jub. yéen waa mouvance présidentielle bàyyi leen waykat yi ngeen di wër di taxawaalu ni daan ak ñoom bàyyi leen mbër yi bàyyi leen ñu bëri ji fayeeku seen xaalis waykat yi bàyyi leen ñu dem defi seen i concert mais di leen jël di leen fay xaalis di leen yóbbu ci meeting yi pour nit ñi tàccule la pour mobilisation. dem nañ ba léegi mënatuñoo mobiliser dara. Macky Sall ku gis arène nationale ni mel nga xam ne Macky Sall mënatu a déplacer benn sénégalais. Macky Sall ci boppam mënatu la déplacer benn sénégalais ku xool arène nationale ni mel xam ne Macky Sall nit ñi wan nañ ko ginnaaw. ku xool arène nationale ni mel biñ koy inauguré ngeen xam ne Sénégal ak Sénégal ni ñu bëggee làmb ak nit ñi ni ñu bëggee mbër yi ak nangami mbër yi ñu fa déplacé te nit ñi kenn demu fa war naa wane ne Macky Sall nit ñi wan nañ ko ginnaaw. lu tax ñu wan ko ginnaaw nag mooy politique bi muy def jël say adversaire duma ñi nga xam ne am nañ doole nga tëj leen ci kaso bi jël sa parrainage teg pour jéem a filtrer ñenn ñi nga xamante ne bii yaakaar nga ne ñii say adversaire lañ nga filtrer leen ci parrainage. jël sa bourse familiale teg bourse familiale mbokk yi bourse familiale il faut ñu taxaw ci bourse familiale Macky Sall nee na ren 400 000 sénégalais moom lay jox bourse familiale. waaw asaka exemple asaka tey bu ko yàlla day joxe yéen ñi may suivre asaka tey bu ñu la yàlla waxee ne la joxeel asaka dafa la wax ne asaka bi ki nga koy jox bu déwénee doo ko dimbaliwaat doo ko joxaat asaka. na nga ko jox loo xamante ne bi dina ci mën a sutur la bu déwénee du soxlawaat waa ñun bourse familiale Macky Sall joxe daaw 30 milliards ren mu joxe 40 milliards kon ndóol gi dafa yokk dëgg la wala du dëgg ah dëgg la wala du dëgg bourse familiale laa leen wax Macky Sall joxe 30 milliards daaw ren mu joxe 40 milliards kon ndóol gi dafa yokk ndax yokk na ci 10 milliards kon 300 000 familles lañ joxoon daaw bourse familiale ren ñu jox 400 000 familles bourse familiale kon ça veut dire que ni ndóol gi yokkaat na de 100 000 familles. waaw 100 000 familles ñaata la ci Sénégal famille bu ci nekk mat na 5 wala 10 de 100 000 familles c'est presque 1 million de personnes kon chiffre yi nga xam ne moom la ñuy joxe ne 2012 ak léegi Macky Sall yokk na 1 million de pauvres ci Sénégal c'est vrai mën nañu d'accord fi ñu toll nii que ni actuellement nii. 1 million de pauvres yokk nañ ci Sénégal ndax bourse familiale nga koy dimbalee nit 25000 mais 25000 yi ngay dimbalee nit ki boo ko dimbalee durant 1 an bu déwénee doo waroo koo dimbale waat te et puis du dimbal sarax la lu bon la sax parce que ki lay jox 25000 daf lay toroxal xool leen bu ñu leen di jox 25000 lan lañ leen di wax nee nañ la da ngaa war a wax ne fii de bu ñu añee du ñu reer toroxlu il faut nga toroxlu pour jot 25000. pourquoi Macky Sall di toroxal askanam noonu il faut askanam toroxlu ba torox ba ne tott pour ñu door laa jox juróomi junni par ñetti weer il faut nga ne kër gi de bu ñu añee doon reer il faut nga ne kër gi ñëpp kenn liggéeyu fi yorunu dara il faut nga ne njël tàkkuñu fi il faut nga ne gone yaa ngi nii lekkunu il faut nga ne nangam ñu daal di bind loolu def ci rapport pour mën laa jox yow juróomi junni su fekkee xaalis bii dañ ko jël pour dimbale seen askan loo ciy topp nit ki di bëgg di ko toroxal ba mu ne tott pour wax la boppam wax ne kër gi mi ngi ni amuti tabax nee nañ seet leen sax ndax ay kër gi sàkket la wala kër gi tabax la sax ci la bokk. nañ seet yeneen politique te bàyyi toroxal gi ñuy toroxal seen askan. Macky Sall na seet beneen politique te bàyyi nii muy def bourse familiale yi di toroxal askanu Sénégal. addinaam yëpp nag ci ñeent yi la ko wékk pour gagner na ngeen ko xam te ñeent yi nag ñun ñoo ko war a xeex mooy parrainage. mooy tëj Karim Wade ak Khalifa Sall mooy bourse familiale ak financement des femmes ñeent yi moom la Macky Sall yaakaar pour gagner élection yi financement des femmes laa leen wax bourse familiale parrainage ak liquider say adversaire mooy tëj Karim Wade ak Khalifa Sall. financement des femmes yi bu ngeen xoolee sunu yaay yi bu leen ko toppee dañ leen a dugal dañoo jël sunu yaay yi ñu jox leen ay prêt yóbbu leen par exemple ci banques yi wala crédit yi maanaam CMS ay asset ay crédit agricole ñu dem leb fa ku ci nekk leb fa 500000 wala 800000 parce que financement yi ngeen di dégg garantie bancaire la de dañ koy fay de mayu ñu leen ko. léegi bu ñu jëlee sunu yaay yóbbu leen banque yooyu lebal leen 800000 wala 500000 sunu yaay yooyu di liggéey ba sooxe
ñu xam ne mënatuñoo fay kon téye nañ leen. bu ko defee bu jour mobilisation jotee ndeysaan dañ leen di woo soxna diw yónnee naa la kaar waaye mobiliseel ma soxna diw yónnee naa la kaar mobiliseel ma suñu yaay yooyu nga xam ne dañoo ami bor banque ba tiit ñoom la politiciens yi jàpp xoj leen chantage leen di leen mobiliser loo di leen dajale loo nit ñi jox leen xartum ak juróom fukk loolu ñaaw na trop waaw vraiment li nu def suñu yaay yi toroxal gi ñu leen di toroxal ci mobilisation ñaaw na trop xartum ak juróom fukk ñaaw na trop wax fa dëgg yàlla xartum ak juróom fukk war nañ ko seet war nañu seet vraiment ni ñuy traité askan bi waa mouvance présidentielle bu ngeen amee xaalis kay bay financé jëndal leen seen militants yi jëndal leen jesner am ngeen xaalis bu ngeen xottile sunu yaay yi ku ci nekk sol sa grand boubou mais jëndal leen jesner mètre 15000 la mètre 12000 la mètre 13000 la jëndal leen ku ci nekk 6 mètres waaye duñ ko def de ay xartum yu bon mètre juróom fukk lañ leen di jëndal def ci marron beige nag ndeysaan ñu sol ko ci digg bëccëg bi naaj wi di leen rey affaire bi di yëbbu ci seen kaw ñuy tàcc di yuuxu di tàcc. mouvance présidentielle yërëm leen seen askan Macky Sall yaag say mbokk yërëm leen nii ngeen di def askanu Sénégal man bu ma leen xoolee dama leen di yërëm suñu yaay yi niñ leen di rangalee ci ay kaar ñuy dox di tàcc di yuuxu yóbbu leen 3 heures xoolal waa ji nii xaar de mi ngi war a ñëw 18 heures wala 19 heures mais 3 heures lañ leen di yóbbu ci naaju tàng wi ndax xartumu juróom fukk ak ñeenti téeméeri ñëw ñii ñoo ñàkk jom toroxal seen askan la ñuy def toroxal leen bañ ne tat te yow doo dara lu dul ab directeur nga doo dara lu dul ab ministre nga doo dara lu dul président nga jël sa askan toroxal ko toroxal lebloo ko ci banque yi ba mu amee ay bor toroxal ko ba mu ne tat ba nga xam ne yow booy ñëw 19 heures sax di nga ko fekk mu tàccu ba loof ba sonn ñaaw na trop yàlla nañu yàlla musal ci ñii waaw Jurbel nag dañ leen a toroxal ba ñoom doonul tekkatuñ dara dañ leen a utiliser ba doonatuñu dara ba daanaka yow boo fi ñëwee sax da ngay rus Orange nag li mu nekk nii jar naa wax maa ngi ziar Daba Ndour Aïssatou Diallo Aïssatou Bari Fatoumata Danso ñu ngi lay béggee di béggee Babacar Ndiaye Orange nit ñi ñu ngi naan non waruñu wax ne boycotté leen ko parce que wéy seen réseau moo gën ci Sénégal waaw ñoom ñoo fi occupé réseau yu baax yi boo leen boycotté tamit dootoo am connexion nangam sangam mais boycott bi nekkul ne da nga koy boycotté pour bàyyi ko da nga koy boycotté pour sanctionner ko pour wan ko ne ko li mu nekk di yoon. Orange soo envoyé 5000 francs Orange Money ndekete commission bi 350 la 350 yooyu ci commission bi 50 francs yi moom la 25 yi di dem si ki envoyé ak fa nga koy recevoir ku ci nekk 25 francs lay am 300 francs yi Orange moo koy moom. gis ngeen Orange li muy def askanu Sénégal gis ngeen Orange ni muy puiser bénéfice yi ci Sénégal di ko yóbbu ay centaines de milliards la ñuy def fii bénéfice di ko yóbbu ba pare cumul bi nga xam ne moom lañ tegoon ñu bëgg ko annuler pour rek bàyyi jeunes yi toroxal jeunes yi pour jeunes yi kenn dootu ci mën a utiliser le net. mbokk yi budde leen Macky Sall lii Orange di def Macky Sall moo ko ci bàyyi lii Orange di def Macky Sall ci boppam moo ko ci bàyyi Macky Sall moo leen ko sant su neexoon Macky Sall duñ ko def mais Orange su ñu jëlee en otage les Sénégalais jël en otage réew mi di leen toroxal kenn jeunes yi nga xam ne ñëpp dépendroon nañ ci Orange Money jeunes yi nga xam ne ñëpp ñu ngi doon utiliser internet ñu bëgg leen ko xañ rek ça veut dire que ni Orange dañ ko jël favoriser ko pour mu jël en otage askanu Sénégal. otage bi nga xam ne nag jël nañ ko ci askanu Sénégal ñun rek ñoo ko mën a faj ñun rek keneen mënu ko faj waaw fii ñun rek ñoo ko mën a faj solution bi nag du lenn lu dul opposition bi booloo solution bi du lenn lu dul yéen ñii duñu seetaan nekk ci diaspora bi ñu booloo solution bi du lenn lu dul kenn ku ci nekk woote sa kër ci yéen waa diaspora bi solution bi du lenn lu dul opposition bi ñu am fulla am fayda fas yéene jàkkaarloog Macky Sall ngir jële ko fi te jële ko fi c'est très facile Macky Sall mënta wax ba am ñaari mandat mënta ne su ko defee rek dafa forcé te bu forcé na ko nit ñi jaay seen bakkan ni ñu ko jaayee ci yeneen réew yi parce que nag sëriñ si dañoo bañoon kilifa yi ñu yaakaar ñun ba bañ jotee tubaab bi taxaw
daal di wax ne may yàlla sëñ Tuubaa dafa taxaw ne ko da ngay kàcc. dégg ngeen wax jee tubaab bi ba mu taxawee fii Ndar ne may yàlla pourtant sëñ Tuubaa bu ko neexoon mu bàyyi ko xam na ne du yàlla xam na ne tubaab bi du yàlla bu ko neexoon mu ne kii daal day wax rek jëru mooy nekk fi di coow mais dafa waaxu ba ci moom ne ko da ngay kàcc. njiitu réew tamit fii bu nekkee ci réew mi li muy doxal du dëgg di jël askanam di leen toroxal def boppam buur waaxul ba ci moom ne ko da ngay kàcc. te nan nga koy defee mooy lépp loo xamante ne bii mi ngi ci di ko dox nga taxaw di ko xeex jàkkaarloog moom dem ci askan bi leeral sa mbokk kenn ku ci nekk ci ñun leeral sa famille xamal leen ne lii Macky Sall di def du dëgg du yoon dañ ko fi war a jële jox ko ay exemple ci doomi Sénégal yi nga xamante ne bii taxaw nañ jàkkaarloog moom di xeex. waaw lii daal vraiment mooy li nga xamante ne bi tey moom lañ fi indi woon ci bëggoon ko waxtaan ak yéen échanger ko di wax ne am na ci ñoo xamante ne bi xaj na dañu jàpp ne ñun li ñuy nekk di def nii dañoo am jot di koy def ñi ngi jàpp ne xaj na dañoo soxor ay mécontent lañ moo tax ñu di koy def waaye dañoo xamul ne ñun Sénégal moo ñu ëppal solo Macky Sall man Sénégal ma ëppal njariñ fuuf Macky Sall man dundewuma Macky Sall yaakaaruma ko pour dund yaakaaruma alalam yaakaaruma daraam kon ñu yaakaar ne dañoo nekk ci internet bi nii pour di wax ay c'est des mécontents yu nekk ci net bi nii rek di wax la révolution du net moo fiy jëlee Macky Sall. internet bii ñuy bañ ak di ko xeex xam guñ ko xam sax moo tax ñuy jéem a jël orange di ko teg ay daan askan bi fi ñu toll nii pour li nga xam ne ñooy am connexion ci Sénégal du bari ñun mënuñu tere wax Macky Sall mënuñu tere xanaa mu ray ñu wala mu yóbbu ñu kaso. te bu boobaa dañuy xam ne du ci suñu coobare mais fi léegi ñu ngi suñu coobare mën a wax yor suñu xel di xalaat dinañu wax askanu Sénégal ne Macky Sall baaxut ci réew mi. dinañ wax askanu Sénégal ne Macky Sall dafa wor askanam dinañ wax askanu Sénégal ne Macky Sall dafa waxeet ca 2016 ba suñ yoon yàlla tey lépp lu mu waxoon ci Sénégal dara du ci dëgg bàyyi na ko. dinañ leen taf yëngal nag parce que il faut ñu maquiller ko maanaam seen incompétence ak seen ñàkk xarañ. il faut ñu maquiller ko maanaam dinañ ñëw ci dëkk bu ne ñu xolli fa ñaari mbedd ñetti suuf sotti fa goudron ne voilà ñu ngi liggéey mais liggéey ndaw ya dañuy am liggéey am réew dafa war a am une politique agriculture am réew dafa war a am une politique sanitaire am réew dafa war a am une politique éducative am réew dafa war a am une réforme judiciaire am réew dafa war a am yu baree yoo xamante ne bi gaa ñi xalaatuñ ci. xam nga lu ñu xalaata moyen am na fii demal waa Njaareem may leen 2 kilomètres tali demal waa Thiès waa fii defal leen nangam defal leen ab stade demal dëkk sàngam defal leen nangam voilà. te du noonu la ñuy gouverner actuellement nii tey arène nationale bi mënoon naa tabax 1000 postes de santé 1000 postes de santé arène nationale bii tey ñu def 32 milliards la ñu wax 32 milliards yooyu ñu wax buñ ko génnoon mën naa def junniy postes de santé. maanaam 14 régions yi Sénégal région bu ci nekk mënoon nañ laa tabaxal juróom-ñetti poste de santé juróom-ñett ci 32 milliards yi. kon réew mi am nay priorité politique wu réew da nga naan santé bi def naa nangami hôpital tabax naa nangami centre de santé tabax naa nangami poste de santé ci at mi loolu mooy bilan mooy tabax naa nangami lycée ci réew mi tabax naa nangami école yóbbu naa goudron bi ci nangami kilomètre électrifié naa nangami village yóbbu naa ndox ci nangami village tabax naa infrastructure sàngam jeunes yi chômage bi mi ngi woon fii yóbbu naa ko fii loolu la ñuy nattee njiitu réew te loolu yëpp nattukaay yooyu boo ci nattee Macky Sall day lajj buñ ko ci nattee rek day lajj waaw vraiment dëgg mbokku Sénégal ñu ngi leen di ñaan ngeen réfléchir bu baax benn mandat doy na ci suñ njiit yi waaw benn mandat doy na ci suñ njiit yi parce que nit ki mënoo koo xam tant que faloo ko toujours maa ngi koy wax nit ki mënoo koo xam tant que faloo ko Macky Sall xamuñu ko woon jàppoon nañ ñun ñëpp ne ku baax la jàppoon nañ ñun ñëpp ne ku yaru la jàppoon nañ gis ngeen bi mu ñëwee lu mu def jàpp ay adversaire di tëj fayantoo dóor soxor iñaan di xeex kii mu mbëkk yónni ay nitam ñuy duure loolu rek la fi nekkee te kenn yaakaaru ko woon keneen ki ñuy waaj a falit xamuñ ci moom dara moo tax moom it nañ ko jox benn mandat su demee 4 ans ñu gis ne teg na ay réformes yu baax
am na bilan bu baax ci nombre école am na bilan bu baax ci nombre hôpitaux am na bilan bu baax ci ay tali yu mu tabax am na bilan bu baax ci électrification am na bilan bu baax ci yóbbu fu mu yóbbu ndox mi jox nit ñu eau potable ñu ne ah kii kat jëme na réew mi fu baax nañ ko jox 2e mandat. su ko wonewul moom it ñu yemale ko fa làmb keneen bu yàggee dinañ am ku baax dañuy seet rek kenn xamut ku baax nag ku la mën a wax ne la diw mi moo gën du dëgg. Idrissa Seck ñu ngi koy waxal di koy wax ay waxam xamaguñu fu muy mujjee am na ci ñoo xam ne amuñ ci moom confiance mais dara leeru leen ci. Ousmane Sonko ñu ngi wax ci moom mais kenn xamul ndax ku baax lay doon wala déet nit ki mën na laa won yor nii ak kii nga dugg ci moom boo demee ba ci biir mu def ko Macky Sall. Khalifa Sall la même chose tous ces gens là muy Pape Diop Malick Gakou Abdoul Mbaye ñuy ñëpp kenn ku ne dina la won aspect bu baax won la jub won la xam-xam won la wéy le sens de la responsabilité won la homme d'état won la nii mais xamoo ndax bu faloo nu muy mel. kon jox ko benn mandat moom it jële fi Macky Sall d'abord pour yar président yi parce que jële fi Macky Sall farata la pour déclic bi Sénégal soxla. Sénégal dafa soxla ab déclic bi mu soxla mooy ki nga xam ne moo ko war a jiite si dem ba convaincre def ci intérioriser ci boppam ne moom mii kat bu jubalu dafiy jóge te loolu suñu président yi intérioriser guñ ko ci seen bopp. nee nañ sénégalais yi xaalis lañ gëm rek boo faloo daal demal jox sëriñ si xaalis joxal woykat yi mbër yi jox ñii jox ñaa après jeex na toog ne faax sànni leen ñaari immeuble ñetti bâtiment acca ñu ne waajaa ngi liggéey jeex na jox jigéen ñi financement jeex na. donc il faut ñu dem ba njiit yi intérioriser ci seen xel ne ñoom ñii kat ah man mii de benn mandat lañ ma fal te wóoraguma sax danaa am beneen kon dinañ góorgóorlu. moo tax maa ngi leen di ñaan yéen mbokki Sénégal benn mandat nañ leen ko jox gaañi benn mandat ak koo mën a doon nag laa wax. même ñiy ñëwaat nañ leen jox benn mandat su liggéeyee bañ gis ne kii liggéey na si ñetti at ñeenti at bilaam moo koy jox 2e mandat bilaam moo koy jox 2e mandat. man lii rek laay ñaan mbokku Sénégal mbokku diaspora bi mbokku biir réew mi mbokku MPES jëf ak njariñ liggéey bi yëpp ci loolu la nekk. nañ jël doomi Sénégal yi nekk bitim réew nañ jël doomi Sénégal yi nekk ci biir réew mi di ay jeunes am xam-xam mag ñii ñu retraité leen yóbbu leen ñu dem toog ñu jox ñooñu. doy na sëkk ay Macky Sall ak yi ànd ak ñoom Moustapha Niasse ak Tanor Dieng ak Aminata Tall ak gurgur ji màggat yi nga xam ne màggat nañ ma xubbi daas directeurs généraux yi nga xam ne retraité nañ bu yàgg nekk fi yor ne faax ci administration sénégalaise bi yor léppi askan bi ba pare nanguwuñoo bàyyi. loolu nag laaj na révolution jeunesse kon Bougane Gueye Dany maa ngi koy woo na jóg xeex moom it na jóg dugg bu mu ragal Thierno Alassane Sall na jóg dugg. Thierno Bocoum nañ jóg dugg Aïssata Tall Sall na ñëpp dugg mbir mi yaatu na nañ fi jëlee mag ñi indiwaat une nouvelle génération Sénégal li mu soxla léegi mooy une nouvelle génération boo xam ne dafa jóg ngir changer askanu Sénégal soxlawul ay màggat ak i pas seen génération wëy na nañ jox nit ñi ñii tamit jàng nañ am nañ expérience am nañ xam-xam diriger nañuy société mën nañoo yor réew mi bu fi kenn wax naan ay bu fi Macky Sall jóge ñëpp a ko mën a yor ku ko wax loolu waxoo dëgg réew mi ñëpp a ko mën a yor ko ci njub yor ko ci dëgg yor ko ci teg ay politique yu baax réew mi avancé soo ko deful réew mi du dem fenn te soo ko ku def lu mel noonu nag nañ ko jox benn mandat comme Macky Sall loolu kese la mbokk yi. waaw vraiment ñu ngi leen di sant bu baax Aïda Diakhaté waaw di Seck Ndiaga ñu ngi lay bëggee Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi lay bëggee di la ziar di ziar Lansana Djigo di ziar Amdi Sène yéen ñi nekk di partager message yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen ñaanal yàlla tawfeex ak taysiir di leen wax ne benn mandat doy na sëkk ci Macky Sall ça suffit largement 7 ans la def sax moom def na sax lu raw benn mandat def na benn mandat ba teg ci 2 ans doy na parce que indiwut Sénégal lu dul yàq ay jikko xeex fayantoo dóorante dóor say adversaire gaañ tëj ci kaso bi rek jël àlli Sénégal jox France adversaire yi nga am koo ci mën a dóor ñi nga xam ne mënoo leen a dóor mën nga leen a jox xaalis nga jënd leen ngir xaalis loolu rek la fi nekkit mais du jikko ju baax jël sa famille nag bu la neexee nga aaki moo alali Sénégal ngeen di def lu leen neex seen bés a ngi ñëw képp ku ci jël sa alali Sénégal nag moo xam ngay mbokku Macky Sall moo xam ngay directeur moo xam ngay ministre ku ci sàcc alalu Sénégal na xam ne rapport yi ñi ngi fi de yow di nga dem mais rapport yi demul de képp ko fi sàcc alalu Sénégal laa wax na nga xam ne rapport IGE ARMP Cour des comptes ñi ngi numériser
bu président bi ko téye demee tamit beneen président bu demee bu ñëwee bu ko neexee ubbi ko woo la ñëw laaj la ci alal jooju te loolu ñu ngi koy ñaan président bii di ñëw. premier tour nag mënta am ci Sénégal buñ leen nax buñ leen wax waxu spéculation way day gagné waa ji Assane kii day gagné de Assane waa ji day sàcc Assane waa ji day gagné premier tour de c'est pas vrai. premier tour mënta am ci réew mi Touba mënta mel ne àndut ak Macky Sall Dakar mel ne nga xamante ne bu fa dee am dara tamit tuuti la fay am Diourbel mel nii Thiès mel ne am ko fa nekk am ponkal mu bëgg na day gagné premier tour mënta ne du dëgg. instant bi nag jël nañ ay genre analyse politique yoo xam ne dañ leen a bëgg a teg pour ñu dévier xelu nit ñi dégg naa keroog Cheikh Yérim Seck di jéem a wax naan fii Khalifa Sall rek moo fi mënoon a gagné Macky Sall pour jéem a lavage de cerveau la Cheikh Yérim Seck man xeeb naa ko ci loolu mu wax. mënoon naa wax leneen lu am njariñ loolu mais di jéem a détourner xelu askan bi mu instant bi ñu ngi utiliser TFM ak RTS pour jéem a nax xelu nit ñi pour gëmloo nit ñi ne su dul Karim Wade du Khalifa Sall rek keneen mënut a jiite réew mi c'est pas vrai. ñëpp a ko mën a jiite nañ ko bàyyi xel dañu jël ay journalistes chroniqueurs di leen fay pour ñuy jéem a dëpp xelu nit ñi pour jéem a nax Sénégal yi gëmloo leen leneen te li ñu leen di gëmloo du dëgg bu leen ko gëm. Sénégal changé jot na Macky Sall jot na nii jot na donc amul ay kii ko non bu ñu jëlee système bi ñu changé njiit bi jël système bi ñu changé ko teg ay garde-fou beneen président bu fi ñëw da ngay jubal boo jubalul jóge fi. loolu rek la waaw ñu ngi leen di tuubal yéen ñëpp vraiment di leen jox rendez-vous incha allah ba fan yi di nuyu vraiment Ndiaga Seck di nuyu Birama Diop vraiment Abdoulahat Cheikh Gassama ñu ngi lay bëggee ca Valencia di ziare Pape Mballo di ziare Cheikh Thiam Amadou ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp di leen nuyu di leen wax ne ñoo bokk réew mi. képp kuy waxee intérêt Sénégal a tax muy waxul pour intérêt boppam waxul pour bëgg-bëggu boppam waxaluñu kenn aussi li ñuy wax rek mooy ñun ñu vigilant ba nga xamante ne bi président bu fi mënti nekk tamit dinañ la teg ci aw yoon yar parce que il faut que nit ñi xam ne gaañ yi dañoo yar ak réewande tamit non bu leen nekk di xeet ni ma leen di wax gaañ yi ku ne dangaa yor sag réewande fii ñëpp a réew fii Sénégal ak àddina bi la ku ci juddu yor nga sag réewande xanaa danga koy denc kay mais ku juddu rek yor nga sag réewande bu la neexee nga réew am na ci ñoo xam ne dañuy bàyyi ba nekk njiit wane seen réewande di wane je m'en fous di def lu leen neex seen askan. loolu nag pour ñu arrêté ko il faut dañuy yar président yi jox leen benn mandat changer système bi teg fi ay garde-fou yoo xam ne président bu ñëwati ci ngay wéy ba nga xamante ne bii doo ko sañ. am na yenn yoo xamante ne bii kenn sañu ko Amérique am na yoo xam ne kenn sañu ko Rwanda am na yoo xam ne kenn sañu ko France pourquoi ñu war koo sañ Sénégal. pourquoi Sénégal ñu war ñu jël comme image yu réew moo xam ne réew fola pourquoi Sénégal ñu war ñu jël comme image yu réew moo xam ne jeunesse ba fa nekk gëmunu dara xaalis lañ gëm il faut ñu jox la t-shirt ak junni pour nga ñëw mobiliser ma tàccul ma. pourquoi Sénégal ñu war a jël suñu yaay yi def leen comme di bétail yi pourquoi ñu war a jël suñu yaay yi ñu jur ñun ak suñuy tante ak suñuy mag def leen comme ay xar di leen jox ay ndoket ay xartum juróom fukk di leen yóbbu 3 heures ñuy tàcc ba ñaq bay bëgg a dee di leen jox ñeenti téeméer. pourquoi ñoom ñi waa mouvance bi jël seen askan bi di leen toroxal comme ça pourquoi ñuy toroxal Sénégal ci bourse familiale pourquoi il faut nga toroxlu wax ne damaa ñàkk damaa ndóol aw ma dara pour ñu mën la jox bourse familiale pourquoi Macky Sall di jouer politique yu mel nii pourquoi mu jël alalu Sénégal gi jox ko France pourquoi mu jël alalu Sénégal gi jox ko famille pourquoi donc loolu nit ñi war nañu poser question pourquoi voilà donc vraiment daal lii rek la te jàpp naa ne kenn ku ci nekk mag nga sa magum bopp nga lii xew ci réew mi yaa ngi koy gis Assane Sylla sosu fi dara Assane Sylla inventé wu fi dara bañu ma Macky Sall moo ma gënal Alpha Condé mi nekk di ñu siis barki démb di siis ci lu tax Chine ñëw fi Macky Sall ma ko gënal parce que Alpha Condé gis naa ci déclaration xam ne ku bon ko soxor la loolu c'est vrai man suñu ma tegalee Macky Sall tegal ma Alpha Condé Macky Sall laay jël parce que sama doomu réew la benn ñaareel ba Alpha Condé li mu wax barki démb waxu ko soxor ku bon la lu tax président Chine di ñëw Sénégal lu tax moom muy kaas ci loolu mais foofu au moins man de Macky Sall laa faral foofu waaw mais bu weesoo faral gu ma ko faral devant ay Alpha Condé maa ngi ñaan askanu Sénégal di ñaan diaspora bi ñu jële fi Macky Sall
benn mandat doy na sëkk mbokk yi. li mu nekke te man ma nekk fii di ko dund ak moom ci réew mi li ay mbokkam nekk li mouvance am nekk li ñu nekk di def fii ci région yi mel ni ay Diourbel ak yooyu ci torox tànge ci ñàkkare benn réalisation amul benn infrastructure ci ndóol gu bare ci ñàkk sax ndox mu baax mu nit ñi mën a naan vraiment war naa tax Macky Sall nit ñi xalaat jële ko fi waaw képp kuy jeune nag bëgg lu baax laa wax de waxuma koo xam ne da ngaa dépendre ci système bi nga xam ne système bi moo lay dundeel moo yor sa ceeb kooku moom tu es obligé nga dem ndeysaan boo seen si la waxee sax ñu mel ni moom nga di leen saaga wala nga leen di toroxal di leen jéem a bunduxataal am na ci ñoo xam ne loolu la ñuy liggéey parce que ci système bi la ñuy dund ñooñu il faut ngeen comprendre leen nit ñi dugg nii di saaga di kii ak yooyu ak kii comprendre leen ne ay nit lañ ñoo xam ne système bi moo leen di jox ceeb mais kii fi nga xam ne dafa am jom di défendre askanam kooku yaakaarul système bi pour dund donc nit ñooñu yërëm leen boole leen ci nit ñi nga xamante ne bii ñoo transhumants yi ñoo yem ay nit ñu ñàkk ngor lañ ay nit ñu ñàkk jom lañ ñoo xam ne seen intérêt personnel moo leen tax a jóg seen yoon ci Sénégal buy yàqu wala muy détérioré wu ñoom nañ leen fay rek ñoom nañ leen jox xaalis rek nañ am ci privilège yi rek nañ am ci oto yi nañ am ci carburant yi nañ nekk directeur wala nañ nekk lii wala nañ nekk laa loolu rek moo leen yitteel mais bu loolu seetuñu sax ndax Sénégal mi ngi souffrir wala déet waaw yéen ñi ci diaspora bi nag xam lan mooy souffrance xam lan mooy coono xam lan mooy ay politique yu baax xam lan mooy ku bëgg a jubale sa réew fu baax fan lay jaar yéen tamit yéen a war a gestu seen askan gestu Sénégal dimbale Sénégal yéen waa diaspora bi yéen laa xam naa leen bu baax fa nekk ak yéen gestu leen seen réew ngeen ñëw dimbale seen réew gestu leen Sénégal woote leen seen kër yi ñu jële fi Macky Sall ngir indi fi keneen ngir soppi système bi ci yéen la mën a soppeekoo yéen waa diaspora bi yéen rek yéen a ko mën a soppi waaw donc mu nga bëggatuma encore continuer vraiment ñi ngi kontaan ci ñëpp di leen nuyu waaw Birama Diop Fatoumata waa Ndiaga waaw Mame Is Ousmane Dieye waaw sama sœur yi ñu ngi leen di famille bi yëpp njaboot bi ñu ngi leen di bëggee ñëpp leen jox rendez-vous incha allah ba fan yi bu soob yàlla waaw jërë ngeen jëf